jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mbokk internet dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221 ab xibaar bu yees ñeel kii di Ndella Madior Diouf moom mi lekkoon jamono jile daal dinay déposé ab requête gannaaw bi nga xamante ni daal di woon nañ ko emprisonné ca maison d'arrêt pour femmes de Liberté 6 moom Ndella Madior Diouf nekkoon nag propriétaire pouponnière bu kër Yërmande moom mi lekkoon gannaaw bi nga xamante ni daal di woon nañ ko teg loxo jamono jile rek ñoo ngi koy emprisonné foofee rek ca maison d'arrêt pour femmes ca Liberté 6 buñ sukkandikoo nag ci les échos ñu ngay xam le ni kon daal dinay déposé ab demande de liberté provisoire daal di koy saisi juge d'instruction ngir rek kon mu daal di koy may ab liberté provisoire jamono jile kon ñoo ngay xaarandi le camp du magistrat d'instructeur mi nga xam ne kon daal dinay am une semaine ngir nag daal di statuer sur son sort ñu daal di woon ko placé sous mandat de dépôt depuis 28 décembre bi passé ci coowal pouponnière am bile moom la ñu koy toppee pour traître de personne exercice illégal de la fonction de médecine, privation d'aliments ou de soins ayant entraîné la mort sans intention de la donner, mise en danger de la vie d'autrui, non assistance à personne en danger et obtention indue de certificat aux fins d'inhumation nekk nag li nga xamante ni rek moom lañ koy toppee moom Ndella Madior Diouf jamono jile rek kon daal dinay def ab requête ngir nag juge d'instruction mu daal di koy may ab liberté provisoire mbokk yi nekkoon na boobule xibaar biñ leen indiloon ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné partagé waaye tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a jot suñu ay xibaar saa su ne jërë ngeen jëf